أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew te ñu bàyyi xel ci seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof ñoo ngi leen di wax di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw biñ santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ak fu mën a ne di wax na tey jii nag lenn ci mbokk yi nga xam ne ñooñu doon laaj sekkere lu jëm ci wàllu sàcc benn nga bëgg kaaraange goo xam boo ko defee ci béréb kenn du fa mën a sàcc wala loo xam ne bu fekkee ne dan la sàcc naka ngay def bam feeñ incha allah rabbi boo teewloo vidéo bi bu baax rek incha allah dinañ ci indi ay leeral ci secret bi nga xam ne bu ama am solo la ci saaru tedd wi muy tabbat yadaa abii lahab xanaa bala ñuy gën a yaatal ci secret bi wala ñuy gën a sori dañuy def ab fàttali comme niñ ko baaxoo di defee rek ci ñi nga xam ne dañuy gan ci pass bi te abonné gun ñoo ngi leen di ñaan ñu abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mbooleem vidéo yi ni dugal ci seen bi yëpp ay vidéo njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gënee di wax mbokk yi nga xam ne dañu bëgg a def lu seet wala ñu bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance benn nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 77 684 28 28 bu dee da nga nekk Gambie ak li ko war mën nga ñu contacter ci beneen numéro bi muy 220 238 2629 238 2629 ñaari numéro yëpp ay whatsapp lañ mbokk yi nga xam ne dañu bëgg a bokk ci daara ji muy groupe whatsapp bi tamit mën nañ ñu contacter ci même numéro bi incha allah waaye nag groupe whatsapp bi am na ay sartu yu ñu ciy bokkee di wax ñi mbokk yi yittewoo garab yi kattan yi muy garab yi musxam yi jamono bii ñuy wax ak yéen disponible na képp ku ko yittewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro yi incha allah rabbi kon mbokk yi xanaa bala dañuy bañ a guddal rek te ñëw ci secret tay bi mooy saaru tabbat yadaa nii nga ko gisee noonu nga koy bindee booy bind da ngay bind tabbat yadaa abii lahabin nga def benn rond wa tabba ma axna anhu maaluhu wa ma kasaba sayasla naaran saata lahabin wa amratahu hamalatul atabi fii jiidiha hablum min masadin nga binde ko te binde ko nii boo paree am na lool leneen loo ci teg nag muy watafati saaqu bi saaqi ila rabbika yawma isinnal masaaq watafati saaqu bi saaqi ila rabbika yawma isinnal masaaq yooyu boo koy bind mboolem xaaf yi nekk yëpp da nga koy yaatal boo yaatee dina na wax lim yi nga xam ne moom la ñuy dugal ci biir mbokk yi tabbat yadaa boo ko bindee nii nga koy bindee tabbat yadaa abii lahabin da ngay def benn rond
comme ni nga ko gisee ndax juróomi ronron mi ngi ci. wa tabba ma axna anhu maaluhu wa ma kasabat benn ronron sayasla naaran zaata lahabin def benn ronron wa amraatu wa amaanatul hatabi benn ronron fii jiha hablum min masadin nga def ko. boo noppee ci biir ronron yi da nga ciy def xadadu 5995 mboolem ronron yëpp. ginnaaw loolu watafati saaqu bi saaqi ila rabbika yawma isin masaaqu moom it nga yaatal xaaf yi mboolem yi ci nekk yëpp da nga koy yaatal ba mu yaatu. boo ko yaatalee moom it nga dugal xadadu 5995 ci biir. boo ko bindee nii boo noppee nga wut am na ñetti sagar yoo xam ne moom lay àndal ak benn reen. xëy na dëgg-dëgg secret bi dee su ko mën a joxe dëgg-dëgg waaye dinañ ci junj li nga xam ne moo ciy manqué du nekk lu bari waaye képp koo xam ne yittee na la dëgg boo ju contacté rek incha allah rabbi des na la ko jox. boo noppee na nga wut sagar woo xam ne dañ ci doon sànge néew mu des ñaar yi si des képp ko woote dina la ko jox. nga wutaale reenum ngeer nga wutaale ko. yii boo ko wutee jël téere bi nga def ci bépp béréb boo xam ne def nga ko suñu borom nente fu kaaraange ba kenn du fa mën a sàcc. waaw mooy téere bii ñun dañ koy faral di defar di ko jox ay nit ci ay dëkk yu wuute. képp koo xam ne da nga ko def ndoom ma nga takku ko sa alal kenn du ko laal incha allah rabbi. mi kaaraange sàcc koo xam ne gu yéeme la gu doy waar la mooy leen indiloon tey. di la wax yow mi gan ci pass bi ñoo ngi lay ñaan boo abonné gun nga abonné ci chaîne bi te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ne dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ kese la. yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu mel ne seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet dañuy def listixaar à distance. man nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi dinañ defal seet gu leer incha allah. di wax mbokk yi mboolem secret yi ni dugal ci seen bi yëpp képp koo xam ne am na lu desee leer ci yow man nga bind say laaj ci commentaire yi wala nga woote ci benn ci numéro yi incha allah rabbi lay say laaj buñ ko mënee tontu nañ ko tontu. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.